voilà mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen ñi nga xamante ne nii yéenay déglu suñuy di ñu topp ci suñuy chaîne di leen wax ne nag gars yi ñun ci suñu liggéey bu xarañ lii nii ngeen di gis nii montage la ndax bopp bi ak yaram bi ñu tegal Ousmane Sonko du benn kon nag lii bu mu traumatisé kenn ma ne leen bopp bii ngeen di gis bopp Ousmane Sonko la waaye yaram bii du yaramu Ousmane Sonko kon nag na ko ñëpp xamee noonu képp koo xamante ne nii yaa ngi liggéey ci li nga xamante ne mooy wàllu technologie rawatina ngay def ay montage fexe leen ngeen décortiquer li nga xam ne mooy image yi gars yi préparé ngeen def tout ngeen démentir leen génnee preuve yi comme ça ñu xam ne lii may wax nii dëgg la billaahi wallaahi tallaahi montage la ma ne bopp bii boppi Ousmane Sonko la waaye yaram bii du yarami Ousmane Sonko li ma leen di wax nag am na ñu ma gën a xarañ foofu ci wàllum technologie laaj leen